Bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo pour nous allons vous expliquer une nouvelle leçon. Alors, si c'est la première fois que tu vois notre chaîne, n'oubliez pas de t'abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Alors, on commence. Donc, aujourd'hui, on va vous donner une leçon de conjugation. Donc, tey dañuy ñëw ci conjugation bi. Voilà. Notre première leçon sur la conjugation. Voilà. Donc, aujourd'hui, on va vous montrer comment distinguer les temps. Présent, passé et futur. Voilà. Donc, présent, passé et futur sont des trois principaux temps de la conjugation. Voilà. Donc, c'est ça qu'on va vous montrer aujourd'hui. Comment les distinguer. Voilà. Donc, il y a des connecteurs temporels qui nous permettent de distinguer les temps. Voilà. Donc, on peut avoir l'année dernière, cette année et l'année prochaine. Donc, ce sont des connecteurs temporels qui nous permettent de distinguer les temps. Voilà. Il y a des mots aussi qui indiquent le temps présent, des mots aussi qui indiquent le temps passé et des mots aussi qui indiquent le temps futur. Voilà. Donc, tey dañuy ñëwoon ci leçon conjugation bi ñuy tuddee distinguer les temps maanaam xàmmee temps yi ñee temps yi mooy maanaam présent passé ak futur. Présent mooy loo xam si ni lu teew mooy loo xam ne tey la mooy jëfi tey. Passé mooy jëf ju passé, jëf ju jàll démb wala barki démb wala at. Futur mooy jëf ju ñëwagut. Voilà. loo xam ne suba lay ñëw wala semaine bi di ñëw wala année bi di ñëw. Voilà. Donc, loolu mooy futur. Voilà. Donc, dafa am ay connecteurs temporels yoo xam si ni ñooy tax ñu xam ni lii kat présent maanaam lii kat lu jëfe tey la wala jëf ju passé la wala lu ñëwagut la. muy lan donc muy l'année dernière. Donc, l'année dernière dafa nekk benn connecteur temporel boo xam si ni day wane lu passé. Cette année aussi dafa nekk benn connecteur temporel buy wane jëf joo xam ni tey la loo xam ne tey la mooy maanaam présent jëfe tey. L'année prochaine aussi di wane jëf ju ñëwagut. Voilà. maanaam futur. Voilà. jëf ñëwagut mooy maanaam futur. am na tamit yeneen mots yoo xam ne ni dañuy joxeñ présent passé ak futur. mots yi nga xam ne ni ñooy joxeñ présent maanaam lu teew ñoo nekk nii. mën nañoo am aujourd'hui mooy tey, cette année mooy année bi ñu ne, maintenant mooy léegi, et cetera. Donc, mots yi nii dañuy wane présent maanaam dañuy wane ni lii kat jëfi tey la. Voilà. mën nañoo am tamit yeneen mots yoo xam ne ni ñooy wane passé maanaam yoo xam ne dañuy wane lii kat jëf ju passé la. muy yan hier mooy démb, l'année dernière mooy année bi jàll, autrefois ak yu mel ni ñoom. Donc, mots yi ak yu mel ni ñoom dañuy wane passé maanaam dañuy wane ne kat jëf ju passé la. Voilà. jëf ju passé. ak mooy yi nga xam ne ni ñooy wane jëfi futur maanaam lu ñëwagut. Voilà. lu ñëwagut. mën nañoo am demain mooy suba, l'année prochaine mooy année bi di ñëw, bientôt mooy beneen yoon wala ci kanam. Voilà. wala ëllëg daal. donc mooy yi ñoom ñooy wane futur maanaam jëf joo xam ne ñëwagut. Voilà. léegi on va vous donner un exemple comment distinguer les temps. Donc, ici exemple l'année dernière
Lala et Bira étaient au CP. Cette année, ils sont au C1. Et l'année prochaine, ils seront au C2. Voilà. Donc, l'année dernière, mooy maanaam année bi jàll loolu passé la voilà passé mooy jëf joo xam dafa jàll donc Lala ak Bira dañoo nekkoon CP donc loolu passé la mu jàll. Cette année mooy maanaam année bi ils sont au C1 maanaam day wane ni présent la maanaam jëfi tey la jëfi tey maanaam ñi ngi C1 ci année bi cette année mooy voilà. Bi ci toppaat mooy l'année prochaine mooy année bii di ñëw voilà donc année bii di ñëw day wane ni day wane futur voilà day wane futur maanaam jëf joo xam ne ñëwagul maanaam année bii di ñëw dañuy nekk C2 voilà donc loolu mooy futur mooy maanaam jëf joo xam ne ñëwagul kon yaakaar naa ni leer na. Kon présent gars yi mooy jëfi tey passé mooy jëf ju passé jëf joo xam ne jàll na démb wala barki démb wala semaine wala at voilà loolu mooy passé. Futur mooy jëf joo xam ne ñëwagul jëf joo xam ne suba la wala ginnaaw suba wala semaine bari di ñëw wala année yii di ñëw donc loolu mooy futur voilà. J'espère que vous le comprenez bien. Voilà. Donc ici, pour conclure, le présent, le passé et le futur sont les trois principaux temps de la conjugation. Voilà. Quand le temps de la conjugation change, la terminaison du verbe aussi change. Voilà. Donc gars yi donc ñetti temps yi muy présent ana jëfi tey ak passé jëf ju jàll ak futur jëf ju ñëwagut ñoom ñoo nekk ñetti principaux temps ci conjugation. Mu ne ñoom temps conjugation bi bu changé rek terminaison verbe bi ci boppam dafay changer voilà kon gars yi j'espère que vous nous comprenez bien. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo pour notre leçon d'aujourd'hui. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'oubliez pas de nous laisser un petit pouce bleu et partagez aussi. Donc merci, nous vous remercions de votre attention. À bientôt pour de nouvelles vidéos.